Nathan. Le directeur général Mungini, Boram ITV, Imedia, Iradio Mungini, Wadja Mungini, Samawadi Lalalenko Basang, Samawadi Lalalenko Basang, Demunyuan, Président Association de l'Essence et l'Aliusau, Liyap, Yaoul, Yangini, Yap, Aliunyuan, Limodon en foot. Oh, Président Association de l'Essence, on a deux mondes et un peu de cardiologie. Association l'essentiel. Mais ça. Amna Boubacar dañu dem légui wali djégena. Waaw. Oui. Ay bismi kéro den. O yo mu yo Boubacar djam. Bismi ñu gal Allah gal ba bismi ñu gal Allah gal taaru. Mais ça. Partagez les vidéos. Hammar Mojur, Bogar Hammar, Lobby Hammar, Lobby Hammar, Mojur, Alassane Mojur, Ousmane, Mojur Boubacar, Ndeysane, Ousmane moy bayti, Ndeysane, Bokami ñew nañu. Li yëpp tay bis bi moy association l'essentiel président Aliou Sow fasiyene def guddi bu reuy and ak doomu ndeyam moy Boubacar Diallo Djéri. Li moy woné Aliou Sow yëngal nga réew mi dajalé nga aduna. Le président Macky Sall bëggon tay lool nga def. Réew mi dafa nekkon ci tangay nga sédal yëpp sama waji la andal mu ngi ni. Ndeysane, Boubacar, néna Boubacar wuro soogi ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la, néna télévision bu nga def bu ne, néna saay boo yëkkatee kaddu nga ni may borom wuro soogi, néna liggéey moo la dugal Dakar de, ba ma jëlee artérette damay ñëw wuro soogi ci samay mbokk, néna ba ma ñibbee wuro soogi ma dem sama kër maam, lu maam yëpp ma bokk ak ñoom. Néna fi penc bi néna buru soogi ñëpp kenn gënul fi néna fi mooy kër Daoudou Gourel sa maam néna fi sa kër la de waaw ñëwal réew mi wàcce na de ñëwal ndeysaan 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 mettez les cœurs, réunis à Chanadé, mettez les cœurs. Hammar, Hammar, Modou, Boulay, Hammar, Bokar, Hammar, Lobby, Hammar. Ndeysane. Lobby, Hammar.
Ndeysane waaw xuma nani seeda neena ko amna domam tuddu Hamidou Diallo mo ci gën bindu mo géré suñu ndox lepp moko géré yalla def ni def de mission Dakar inshallah comme ko am nañ so cordoné ci ñëwé di na mu jëgë la woon ma ñu di na mu jëgë la so waaw la ci ci ma ñu la so ne ha wuñu na nga ray na woon ni ko ci ñu ngi won ngari do ndeysane neena am inshallah ya beto amen ron point inshallah inshallah hande min beltima Boubacar ari galle tanum yen Boubacar tay rewmi yop wati nañ Senegal ñu lay féliciter ba nga andak sa waji moy Aliou Sow ci sal mettez les cœurs rewmi wati na sama waji mettez les cœurs partagez la vidéo bi président Aliou Sow association l'essentiel yengal na rewmi ki mo jappule président Macky Sall ki mo bëgg président Macky Sall luma def ci guddi gi yépp lutax moy fouta na développer na matam développer na fouta développer sama waji mu ngi ni and ak Boubacar Diallo ci mettez les cœurs fouta jabi Fouda Djabi Fouda Djabi Fouda Djabi Boubacar Diallo jéré wacce nga rewmi le directeur général param yi média param yi tv sama waji sama directeur mu ngi ni waccal ma verre bi ma jël ko sama directeur ngi Ablaye Papa sama directeur mu ngi ni waaw sama directeur mu ngi ni Aliou Sow mu ngi maye ay billet Aliou Sow mu ngi maye ay billet Aliou Sow daan xokkir billet ji billet ji dama jël awel tim awel tim moy lu bi da association l'essentiel barke bi billet ji on bel tim ndeysane woko gidam woko sehilam ndeysane mettez les cœurs ndeysane ma taw de ndeysane wallahi ndeysane ndeysane Boubacar Diallo président association l'essentiel président Aliou Sow dilini jamano bande